jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey di ci tasaare woote bi lislaam nga dëgëral ñi ko yore moo xam ay site internet la wala ay chaîne la wala ay jàppale leen ca lañ soxla jëndal leen ay caméra wala nga jox leen dara lu mu mën a doon jàppale leen ngir ñu mën tasaare liggéey boobu yi ñu nekk loolu dara gënu ko rëy ci suñ jamono ji ñu nekk. loolu yi day ay denc la yoo xam ne loo ca tàbbal ëllëg da nga dekki fa sa borom ne ak a neexoon ba ma yoree ñaar fukki dërëm dugal ci fukk ya ak a neexoon ma dugaloon ci ñaar fukki yépp dese sama loxoy kese. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen ñi safoo di topp dégg diine noo ngi leen di sant ci seen taxawaay bi yombal mbir bi tax nu matal phase 1 studio dégg diine nekkoon phase insonorisation ak décor plateau alhamdulillah noo ngi leen di baaxee te di leen woo ci nu ànd jàpp ci deuxième phase bi muy phase u équipé studio bi ci ay caméra ñu yittewoo caméra yu mucc ayib ba noppi mën a daw ay at yu baree bari moo tax ñu tànn marque bii di Sony Z200 di caméra bu baax am qualité ñame coono di mën a liggéey ci studio bi waaye itam di mën a liggéey ci bu génnee ngir couvrir yeneen programme yi dars yi conférence yi séminaire yi ak xutba yi ñu soxla ci lu toll ci ñett caméra bu nekk mu ngi toll ci 2,600,000 francs CFA buñ xayma ñett yi kon day toll ci 7,800,000 francs CFA noo ngi ciy sàkku seen taxawaay yéen ñëpp te di am yaakaar ci yàlla mu jàppandal mbir yi ba phase 2 bi mën a sotti ak jàmm képp koo xam ne bëgg na cee participer mën na ko def ci Orange Money Wave Western Union wala Ria 78 514 78 38. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci dégg diine ñu ngi leen di nuyuwaat di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu di del si suñu juróomeelu jataay ci sara bi ñuy sara chamailul muhammadiya bu imam Tirmizi te mu def ko rek ci melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis yi jot a wéy gis ngeen ay melokaan yoo xamante ne melal nañ ko ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mel ne yow da ngaa jàkkaarloo ak moom ba nga xamante ne tey boo ko gisoon da nga xam ne kii mooy ki saxaaba yi doon melal ndax bàyyiwuñ dara te loolu rek daanaka fi ne ñi ngi ci taay bi ak ci couleur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melokaanam wi nekkoon ci bitti tey ñi ngi tàmbalee ci xadis boo xamante ne xadisu Jaabir ibn Abdillah la nee na wa an Jaabir ibn Abdillah anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal urida alayya al anbiyaau fa ida Muusa alayhi salaam darbun min rijal ka annahu min rijali shanu'a wa raaytu Isa ibn Maryam alayhi salaam فإذا أقرب من رأيت به شبها عروة بن مسعود ورأيت إبراهيم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها صاحبكم يعني نفسه ورأيت جبرائيل فإذا أقرب من رأيت به شبها دحية kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bii des na ci déggee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëppoon daraja moo gënoon sax yeneen yonent yi ko jiitu woon yëpp loolu moo tax ñu jël yeneen yonent yëpp gaaral ko mel ne dañoo ñëw ngir nuy si ko lii mooy nee nañ guddi gi nga xamante ne ci la rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu melal ne day bi ma gisee yonent yooyu bu dee Muusa moom bu ma leen ko bëggee melal daal dag naan leen nit ku diggu doomu la ci góor ñi wala boog nga ne daanaka ñaari góor lay tollool am na ñu wax loolu ne Isa ak Muusa alayhi salaam ak ni mu tolloon dana daanaka ñaari góor lay tollool am na ñeneen ñu wax leneen ne mooy daal ku digg doomu la woon ci góor ñi maanaam rëyut woon lool waaye itam tuutiwut woon lool nee na ka annahu min rijaali shanua nee na dafa mel ne dafa bokkoon ci giir googu ñuy tuddee Chanua giir googu ñuy tuddee Chanua ndax ñoom genn giir la woon goo xamante ne ci arab yi lañ bokkoon te seen melokaan noonu la meloon seen melokaan noonu la meloon nee na ñoom ñu digg doomu lañu woon nekkuñu woon ñu rëy lool nekkuñu woon itam ñoo xamante ne dañoo sew ruuj wala dañoo tuuti
kon Isa Musa alayhi salaam bu dee ci xadis bi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam melale ne darbun min ar-rijal ba noppi itam melal ko ne dafa mel ne waa Chanua te waa Chanua ñi leen xam nañ ne nit yu ñu yam lañ doyekoon ñoo xamante ne rëy ñu woon lool waaye itam nekkuñu woon ñu tuuti lool amuñu woon yaram lool waaye itam sewuñu woon ruuj nee na wa raaytu Isa ibn Maryam alayhi salaam fa ida aqrabu man raaytu bihi shabahan Urwat ibn Mas'ud nee na ba ma gisee Isa nag moom kim leen gën a nuru daal ci ñi ngeen xam mooy Urwat ibn Mas'ud as-Saqafi mooy ki nga xamante ne moom la Quraysh yónni woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu Xudayba ba nga xamante ne moom moo représenté woon yéefar yi ca bis booba waaye moom mi ngi tuub atum juróom-ñeenteel ci gàddaay gi maanaam kon bu la neexee ne at ma topp ca at mañ ko yónnee woon mu jiite délégation yéefar yi at ba ca topp ci la ko yàlla gindi mu dugg ci l'islam moom ku ñu fonkoon la itam ci Quraysh ndax laay jooj ñuy wax naan wa qaalu lawla nuzzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim ñu naan waa alquran bu fekkente ne yàlla day wàcce rek pourquoi muy tànn Muhammad di ko wàcce ci moom mënu woon a tànn kenn ci suñ kilifa yi ñaari kilifa yi gën a siiw fii ci gox bi mu wàcce ko ci kenn ci ñoom bokk na ci ñaari kilifa yooyu ñu doon wax Urwat ibn Mas'ud bii nga xamante ne moom lañ doon wax te wax jooju nekkut loo xamante ne lu tegu fenn la loo xamante ne lu nit mën a dégg la nee na wa raaytu Ibrahim alayhi salaam fa ida aqrabu man raaytu bihi shabahan saaxibukum yaani nafsa nee na ba ma gisee Ibrahim nag moom ki mu gën a nuru ci yéen mooy seen waa ji maanaam boppam la ci jublu kon Ibrahim alayhi salaam dafa nuroo woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nuroo woon ak Ibrahim la ba nga xamante ne boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel nga ne gis nga Ibrahim maanaam ci ni mu ko jegee woon ci ab nuroo doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon kenn koo xamante ne maanaam mel nga ne moom ci melokaan ya nga am nee na Jibril itam gis naa ko ba ma gisee Jibril nag nee na ki ma gën a gis mu gën koo nuru mooy Dihya ibnu Khalifa al-Kalbi saxaabi bu mag a mag la woon boo xamante ne nee nañ ànd naag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guerre yi nga xamante ne yëpp guerre na ko ginnaaw Badar moom fekk ko fa woon waaye ginnaaw Badar yëpp ànd na ci ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu Jibril daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ëpp bu muy ñëw day jël melokaanu Dihya ci lay ñëwee ndax xam ngeen ne bu fekkente ne yonent bi Jibril ni ko yàlla bindee yooyu moom boobu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon la ko mën a gis wala ñaari yoon te ba mu tàllalee laafee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisatul asamaan si daf ko muur ba nga xamante ne séenatu ko loolu kon day tegtale itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam taar boo xamante ne amoon na ko ak melokaan wu rafet bu mu amoon woo xamante nuróole woon na ko ak Ibrahim alayhi salaam nga xamante ne moom mooy abul muwahhidin jëlee nañ ci Saïd al-Jurayri qaal sami'tu aba Tufayl yaqul ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wa ma baqiya ala wajhi al-ardi ahadun ra'aahu ghayri qultu sifhu li qaala kaana abyada malihan muqassada aba Tufayl moom nga xam mooy Amir ibn Wasila al-Laythi mooy ki mujj faatu ci saxaaba yi Abu Tufayl mooy ki mujj faatu ci saxaaba yi nee nañ mi ngi juddu at ma nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon gàddaay mi ngi faatu atum téeméer ak fukk ci gàddaay gi kon moom dund na téeméer ak fukki at kon moom mooy bi mu faatoo ci la génération boobu nga xamante ne mooy saxaaba yi doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ jeexee moo tax ba muy melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jamono jii ma lay melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam di la wax nu mu meloon amul kenn ci kaw suuf ku mën a taxaw ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko gisoon ñëpp faatu nañ ba moom rek moo fi desoon ci koo xamante ne daana mas naa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kaana abyada ku weex la woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci
melokaanam ci couleuram waxoon nañ leen nag weexaay bi nan lañ koy melale ne doo loolu nekkul lu weex tàll waaye muqassadan nekkoon na itam koo xamante ne ku diggu doomu la koo xamante ne amul woon yaram lool waaye itam sewut woon lool njoolul woon lool gàttul woon lool itam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ay jikkoom dafa nekk loo xamante ne lu diggu doomu la loo xamante ne dara ëpp ca ba noppi itam yore melokaan ci jëmmam woo xamante ne mooy melokaan wa gën a rafet loolu moo tax Ibnul Qayyim rahimahullah dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da ko mataleel li nga xamante ne mooy darajay taar yépp da ko jox taaru bitti jox ko taaru biir moom mooy ki gënoon a rafet ci nit ñi ci melokaan ak ci bind waaye gën leen a rafet itam ay jikko gën leen a rafet ay jikko nee na tànn goo nga xamante ne moom la yàlla tànnal yonent bi sallallahu alayhi wasallam melokaan wu rafet wii nga xamante ne moom la tànn ak teral gi mu ko terale teraanga ju mag ji nee na loolu dafa bokk ci yërmande ji nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala yërëm na ko jaamam yi ndax kat yàlla dafa yónni yonent yi ngir ñu dogal ñëpp ngant waaye itam ñu avertir ñëpp ñu tiital leen ci li nga xamante ne moo leen di xaar te nag kenn du mucc bu ëllëgee yowmal qiyaama lu dul bu fekkee da ngaa topp yonent yooyu nga xamante ne moom la yàlla yónni ba noppi itam gëm leen waaye nag yonent yooyu nga xam moom la yàlla yónni bu fekkee daf cee boole jox leen ay melokaan wu rafet wu jekk-jekk nee na loolu day tax ba nit ñi dañ leen di bëgg dañ leen di ñeme dañ leen di jege itam te buñ leen jegee bëgg leen rek boobaa itam gëm leen dafay yomb bu ñu leen jegee ñeme leen dañ leen di gëm ba noppi itam dañ leen di bëgg ba noppi itam dañ leen di màggal loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu la saxaaba yi di wax melokaanam yu rafet yi yu jekk yi loolu day yokk sa cofeel ak sa ngëmeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye itam yokk topp goo xamante ne moom nga koy topp loolu Ibnul Qayyim wax na ko ci borom bi subhanahu wa taala ni mu defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk koo xamante ne ku jekk ay melokaan la ngir nit ñi gën koo sopp nit ñi itam gën koo bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lépp mbokk yi li muy tegtale rek mooy borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon taaru bitti ak itam am taaru biir jekk ci bitti jekk itam ci biir loolu moo tax nit ñi ñeme ko nit ñi itam am cofeel ci moom te bu ñu amee cofeel ci moom ci la ñu koy gëmee buñ ko gëmee itam dañ koy topp te buñ ko toppee ci la seenu mucc nekk ci àdduna ak ci alaxira kon ci darse bee di ñëw incha allahu taala dinañ dugg nag ci li nga xamante ne moom mooy xaatamu annubuwa waaye buñ bëggoon a résumé daal buntu boobu nga xamante ne moom la ñu génn imam Tirmizi indil nañ ci xadis yu baree bari yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi melal nañ ko wax ñu nan la mel physiquement ba ñu xam ko bokk na ca la nga cee xamee mooy bu ñu la laajee taayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neel njoolut woon lool gàttu woon lool bu ñu la laajee itam yaramam neel bariwul woon lool yaram boo xamante ne dafa demoon ba obèse noonu xaaju foona àgg waaye sewul woon ruuj itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ku amoon yax la ku amoon dënn la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam ku jàmbaare la woon ci li nga xamante ne moom mooy ay melokaanam yi feeñ buñ la laajee itam ci couleur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ la ne ñuulul woon kukku waaye itam weexul woon tàll ci diggante bi la nekkoon mooy dafa weexoon ba noppi itam weex googa lu xonq daal di koy rax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ la laajee ab teint nan la meloon ndax ku leeroon la dafa leeroon naññi jikkoom dafa kanamam boog dafa leeroon naññi ba nga xamante ne danañ koy tëkkale ak weer wi te itam sax moom boobaa moo gën a rafet li nga xamante ne moom mooy weer wi yal nañu borom bi subhanahu wa taala boole ci ñi nga xam ñoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko topp boole ñu ci ñi nga xamante ne bu ëllëgee ñay ànd ak moom jege ko la ca aljana ya gën a kawe
kon incha allahu taala jataay bii di ñëw dinañ duggaat ci beneen buntu itam ci melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal nañu borom may dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey di ci tasaare woote bi lislaam nga dëgëral ñi ko yore moo xam ay site internet la wala ay chaîne la wala ay jàppale leen ca lañ soxla jëndal leen ay caméra wala nga jox leen dara lu mu mën a doon jàppale leen ngir ñu mën tasaare liggéey boobu yi ñu nekk loolu dara gënu ko rëy ci suñ jamono ji ñu nekk. loolu yi day ay denc la yoo xam ne loo ca tàbbal ëllëg da nga dekki fa sa borom ne ak a neexoon ba ma yoree ñaar fukki dërëm dugal ci fukk ya ak a neexoon ma dugaloon ci ñaar fukki yépp dese sama loxoy kese. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen ñi safoo di topp dégg diine noo ngi leen di sant ci seen taxawaay bi yombal mbir bi tax nu matal phase 1 studio dégg diine nekkoon phase insonorisation ak décor plateau alhamdulillah noo ngi leen di baaxee te di leen woo ci nu ànd jàpp ci deuxième phase bi muy phase u équipé studio bi ci ay caméra ñuy teewoo caméra yu mucc ayib ba noppi mën a daw ay at yu baree bari moo tax ñu tànn marque bii di Sony Z200 di caméra bu baax am qualité ñame coono di mën a liggéey ci studio bi waaye itam di mën a liggéey ci bu génnee ngir couvrir yeneen programme yi dars yi conférence yi séminaire yi ak xutba yi ñu soxla ci lu toll ci ñett caméra bu nekk mu ngi toll ci 2,600,000 francs CFA buñ xayma ñett yi kon day toll ci 7,800,000 francs CFA noo ngi ciy sàkku seen taxawaay yéen ñëpp te di am yaakaar ci yàlla mu jàppandal mbir yi ba phase 2 bi mën a sotti ak jàmm képp koo xam ne bëgg na cee participer mën na ko def ci Orange Money Wave Western Union wala Ria 78 514 78 38